présenté wu wóorul léegi nag 72 000 personnes bu kenn live naan Adamo ñi koy seetaan lu tax nit ñi duñ ko seetaan ku fi sa baay nekkul fa sa yaay ngi fi sa bàjjen bu fi nekkul sa mag a ngi fi sa frère bu fi nekkul say doom a ngi fi say sët a ngi fi say mbokk a ngi fi Sénégal gi yépp ñu ngi fii te ku man defal man sama wax bëriwul de damay jëf preuve à l'appui man seen baay laa Aïssatou continuer ma defal ba yeneen kaay tey moom Aïssatou waxal ba xotteeku na neex bu dara sedd na lépp yëngu léegi man li may laaj man Bass Thioung yow Fatou Ndiaye yow bu dee nopp nañ la Fatou Ndiaye sa fausse peuple bi gisuma Bass Thioung dugal dara parce que Bass Thioung dalay nax Fatou Ndiaye yaa wayadi Fatou Ndiaye yow ku la gis sa xam ne yow amoo kilifa di nga Fatou Ndiaye xanaa xamuloo yow jaara dalay bàyyi nii rek ngay wax rek Fatou Ndiaye maa la gën a capable gën laa vulgaire man Bass Thioung ñeme ñut man Bass Thioung ñeme ñut ma de laa ilaha illallah Fatou Ndiaye ba pare yow xamuloo lu time bi def yow time bi lu mu def yow xamoo ko de waaye time bi lu mu def dinga ko xam bàyyi loo yor lu la góor jox nga dem maraan ci biti nga jël ko jox ko Bass Thioung xam nga fii yaa ngi amoon fii fari tubaab lu mu la jox nga jox ko Bass Thioung yaa ngi am foofu ay góor Sénégal xam nga yéen bu Adamo day wax yéen a du déglu Adamo lu mu day wax yëpp ci gannaaw yëpp dëgg la de Fatou Ndiaye day kattante ba pare jël xaalis bi jox ko Bass Thioung waaw Bass Thioung nag ndeyam dafa sëy Bass Thioung kay ndeyam dafa sëy Fatou Ndiaye bu ko joxee Bass Thioung day lekk de day lekk moom ba pare Fatou Ndiaye yow foo waree xamee ne yow Bass Thioung yow faalewu la Fatou Ndiaye yow naka ngay defee publicité ngay duulal askan bi yow Bass Thioung ñu koy fay xaalis pour mu nataalu ak yow Fatou Ndiaye yaa waaye di ba pare lekk yooyu yëpp démb Fatou Ndiaye moo ko jënd jaarul Bass Thioung jënd ko Sibéeru Fay moo may bind nii naan ma billaay day fen li muy wax Sibéeru Fay moom duurkat la am nga sa ay record maa ngi ko amee boo taxee ba ma ko seen Adamo yaa Bass Thioung da ngeen di xoolal da ngeen di tàggoo ba dee nga naan ma kaay ma moccal la sa lëf yow man dinaa la jox suma lëf nga di ma ko moccal yow Sibéeru Fay te nekk manager Bass Thioung yow de doo xarit yow doo àndal Adamo dañ daan kattante si waaw léegi may ma tegaat audio yi ñu dégluwaat ko après nga ñëw di ci audio nga xoolal nga déglu leen di audio bu ne la muy laaj ndax Bass yaramam mi tàngoo na fii nan dégluwaat audio yi su ma ko tegee ba pare nga décorté nu ko xaaral doole ma yeneen nan déglu rek waaw loolu laa wax li ma bëgg gis ba tey gisuma ko ok lii waaw may ma ba audio yi jeex ndax daal 70 000 personnes dañoo war a dégg Bass Thioung li mu nekkee ci réew bu audio yi jeexee nga leeral nekk ak waxam la moo tax ko damay fàtte ok bu nekk ak waxam léegi man tegal la par ñaar xaaral ma njëkk laa tegal bii dolli ma yeneen la wax xaaral dolli ma yeneen ñëwal waaw loolu laa wax li ma bëgg gis ba tey gisuma ko waaw mooy acca léegi ñëwal ci yooyu li mu bëgg a gis gisagu ko ak nee na nga dolli ko yeneen loo ko ñamaloon dama soloon lu sexy xam nga man suma digg def laa tatouage weex tal wang baa ngi rëy waaw ma yónnee ko nag sol sama swing costume bu sexy bu ñuul waaw xale bu góor gi di miir nee naa ko doon yeneen waaw mais Bass Thioung yow mosoo ko yónnee lëf appel vidéo rek ngeen ma sa def lëf moom du ma fen Adamo yónnee naa ko benn yoon waaye lëf kese la àndut ak kanam parce que moom waaye ok waaye yow moom doo fen moom mais ci ginnaaw nii juutu bi foo nekk nag maanaam ci ginnaaw vidéo bi nga ko yónnee woon maam xottu taal yi juutu yi boobu lëf feeñul woon de sama koolati dinaa la bloqué barke Seydina bu ma kenn koolati soo yoon seen yoon nekk si suma live day yónnee wu ci ay saytaane lan Gambien yi noonu lañ de boo amee problème duñ la jàppale bu lay Sénégalais yi du soutenir ñu lay woo noonu la ñuy def ku ma koole dinaa la bloqué ba abadan daay man dapet très bien merci beaucoup yaa ma neex waay léegi Aïssatou dama bëgg nga ñëwal ni ci maanaam bu jàllee ci li mu bëggoon nga dolli ko maanaam yu yónnee ko benn yoon lëf mais vidéo bi mu la yónnee woon ne da lay menacé boobu lëf feeñu ci boobu vidéo la boo juutoo xottaan yi di feeñ lekk loolu lëf fekk xoola Adamo kii daa jaaxle woon dafa foog ne man xoola ab tooy laa comme Fatou Ndiaye kaw loolu la ma foog ma ne ko man gis na lii ma yónnee la lii te lëf génnut ma ne ko bés boo ko senee ma ne ko dama lay yóbbu ko te dañ lay kaso naa xaalis bu mën naa ko ba pare xam nga lan laa mën a yëgal Fatou Ndiaye Fatou Ndiaye bàyyi di jënd góor ba mbokki Bass Thioung xam ne dangaa jënd Bass Thioung Fatou Ndiaye yow kër boobu boo fa siyoon sax foofu doo fa am jàmm parce que Bass Thioung muy magam bu jigéen Rose Diagne doo wax ak moom dégg nga Fatou Ndiaye yow amuloo respect yow Rose Diagne sa njëkkee la danga ko war a respecté teg ko place waaye Bass Thioung la rek parce que man tey jii boo jëlul sama mag bu jigéen teg ko place du ma nekk ci internet bi di la solal ay jaaru waaye lépp ak Sibirou Faye moo ko togg wax naa ko Sibirou Faye ma ne ko Sibirou Faye li ngay def ni yëpp pour nga jot ma loolu moo tax man du ma mus a nekk ak xariti Bass Thioung
man xam nga man fan laa xamee ne Adama ñi seen ànd bi dëgguwut bi moom time boobu noonu fekk dama xaloon na am misunderstanding ak Bastoun avant ñuy juboo nii ma ne si wuru fay damay jënd kër Dakar mu ne ma bu ko jënd boo ñëwee Dakar bu jënd kër because xam ne man bu ma jëndee kër Bastoun luwaas jeex na ci moom léegi waaw ok don't cry ok wait ban pride sa baay Bastoun ñëwal ci kattante gi nag gabaay doon pride bismillah ok léegi nag Fatou Ndiaye ma gis ko ibi rudo lu tax man Diarra Bass wi duma waxam Bastoun dafa wax ak man di wax ak man dàq Fatou Ndiaye yàggu xam naa Fatou Ndiaye dafa sonn yàggaa toog ci biti mu ibi buntu bi rek ma ne bébi koy waxal li mel ni mu ne Bastoun ring of téléphone bi bu mu nga fii téléphone xam nga ma ne jukko tubaab yaroo Europe dégg bopp rek ma koolaat ko ma ne ko tey di nga wax ak man yow kan la koy waxal mu ne ma kenn ma ne ko añ kay ma ne ko am na ko ibi buntu ma ne ko bi ngay waxal man néeg baa ngi lëndëm kana ibi nii buntu bi ba tey waxut ma ne Fatou Ndiaye la léegi bi ma waxee moom yëpp ñuy romance di waxtaan ne ma dama lay takk ñëwal Sénégal dama lay takk ma ne ko baax na dinaa ñëw bul woori ma ne ko bul yàkkam damay ñëw ma ne ko because xam nga suma bitig bi damay létt te damay jaay te man tubaab bi suñ ma gisul mooy loolu du ma am client soo léegi ma ne ko waaye dinaa ñëw léegi problème bi mooy Adamo man daal ma wax ak Bastoun ba ngoon gi jot bés boobu dama teeloon a nelaw Adamo nelaw rek xoolal teelu nelaw yeewu boori after foo rek gis kaa yi jaara bi si TikTok bi Adamo ma mel ni xoolal ku jël rek wëlbati xelam bi ma gis loxo jaara yërëm ko rek ma attaqué Bastoun vocal ko ma ne ko hey loxo jaara baas yi kana ko def nii xam nga man jaara xamuma de waaye ay doomam dama ko teg place dama bugga ay doomam because yi nga tey Adamo gis nga nit ki boo buggee góor da ngay bugga doomam te boo buggee doom da ngay bugga seen yaay parce que xale yi jaara baas moo leen umba 9 months wusin leen benn fan bi bugga koo rey kon tey man duma dem be ne man dama nekk ak Bas di jël Diarra Bass di ko kookali duma ko def yaa ngi understand soo léegi after si man ma nelaw ba boori foo ma gis sa ay dagg-dagg sa ay live nit jàng ko dugal ma naan waaw Adamo daf doon live tey ak Diarra Bass lu xew fii léegi Adamo man ma vocal Bas ne ko yow Fatou Ndiaye daf fa ñëwoon kon yow bi may wax ak yow ngay wax ko muumu ne mu am ko tijji buntu bi kon kooku Fatou Ndiaye la Bastoun woo ma ne ko Diarra Bass loxoom bi lu ko def nii mu ne ma yow lii yow rek laa ko ñemee nettali ñeme ñu ma ko nettali kee mu ne ma Diarra Bass loxoom bi dafa yàgg bi may séy ak moom la ma ne ko maa wax nga dëgg lii dafa yàgg ma ne ko lii ko lu tax kon Diarra Bass génn nii di wax ma ne ko Diarra Bass dafa ñëwoon si kër gi tëjul loo ko lu tax ma ne ko parce que Diarra Bass am na full right pour ñëw si kër gi nga tëjal ko parce que ay doomam ñoo fa ne loolu laa ko wax ma ne ko tey jii man ma nekk ak yow tey jii boo ma takkoon sax maa ngi toog ni Europe Diarra Bass am na full right dugg biir kër ñoom Bastoun ma ne ko Diarra Bass daf la jural ay doom te dara du ko dindi ma ne ko Bastoun déglu ma ne ko yow amuloo ku la wax dëgg laaj leen Bastoun ma ne ko tey te bu may seetaan ma ne ko man mi maa lay wax dëgg Adama gis nga nit ki boo ko bëggee da nga koy wax dëgg nit ki doo olof ngay mën a nit ki doo ko bañ jukkoom ngay bañ waaye Bass nag borom xol bu set la de ca tam rek muy bëgg jigéen waaye xolam dafa set léegi ñëwal ci ëmb ba mu la ëmbal ba mu la ëmbalee maanaam ba ngeen kattantee ba mu daanu sa data bi nga biir da nga ko yónnee test bi ne ko damaa ëmb après moom nan la réagir ñëwal ci ëmb gi ak lan moo yàq ëmb bi mu ne ma xoolal ëmb bi loolu wax la si sax moom ak Lamine Naar mu ne ma man góor laa duma daw man boo ma ne maa la ëmbal damay taxaw laaj ko Bass barke Seydina Mouhamed man Bass dama jaraw laa ci fan mu ne ma barke Seydina Mouhamed xoolal man góor laa duma daw léegi ma ne ko ne avant ëmb bi di yàqu ma ne ko léegi ni ñuy def man dangay takk mu ne ma dama lay takk boo wusinee dama lay takk yaa ngi understand ma ne ko waa baax na Adamo man Bastoun damay wax ak ay mbokkam damay wax ak bàjjini Bastoun tey rek laa jógee wax ak moom mu ne ma Bastoun yow laa bëgg mu takk la te man lu ma wax ak kooku du ma ko wax ci biir laay Fatou Ndiaye dafa riir xam nga dafa gëlëm xam nga ko amul kilifa Fatou Ndiaye dafa kilifa moom ba pare Adamo wax la dara loo xam ne xamuloo ko gis nga Bastoun am na jamono bu mu xuloo woon a Fatou Ndiaye dana yor di kata xariti Bastoun Fatou Ndiaye du vaagin barke leeru am Fatou Ndiaye bu muy xam góor fekk xamul sax Bastoun yaa ngi understand maanaam yow déggoo olof bu baax da nga ne Fatou Ndiaye da doon yor di kata xaritu Bastoun maanaam Bastoun moo doon maanaam Bastoun déedéet ay xaritu Fatou wala Fatou moo doon ay xaritu Bass yu góor fi ma wax la ñaari yëf la Adamo Bastoun day katak Fatou Ndiaye ñaari xaritam yu muy àndal te Fatou Ndiaye day katak xariti Bastoun si suuf waaw kay yaa ngi understand suma olof bi xam nga yàggu Europe baax léegi baax na waaw soo léegi point bi mooy tey jii si fajar gi Bastoun dafa am coow ak si buru fee ngir suma affaire waaw dama doon nelaw ma yeewu gis ay Fatou Ndiaye dugal ay te jaaru boobu du or rek dinaa ci ñëw ñëwal ci lépp du or waaw léegi bi ma gisee loolu
after loolu ma message Bass Thioung ma ne ko yow dama la góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax